spectacle rafet na mam waaw gis ngeen de Fasal Noble rawante bi fofu setul wante olof ñane na way wake up gal kenn duko way ci tfs rom nañu dije neex soos borom son yi lu mu teggu rek neexu it music course lañ bëgg course lañ bëgg course epic lañu bëgg ñun course lañ bëgg course lañ bëgg course lañ bëgg course epic lañu bëgg ñun course epic espoir bu noble amul violence Dep 1900 ba 2000 tay musuma gis ay lance ñoo bokku nday ñoo bokku bay nañ ma yenté sans bokku nu funu far wante ñoy andando di danse ñoo mako du job ak alpha ndjay donan référence ablay nar samb reporter amu fi mas bu ne course ñeppay andando demando fa di mas deglu lema tay ma rabalé man la last fall mas 221 sen gallo rts tfm jor tv deux indalé o gallo ñabal andak sen tv amul toro do tamini le départ est donné mais bayi nañ ko fa dess na fa le départ est donné dess na fa je le savais dess na fa jog nañu plein de 3 ans jog nañu lam tor lañ ko xalaté won mo génn waye dawal nañu également xaré mu ñew li ngeen ngone jé 3ème position waye lam tor légui génn waye xaré ñew na légui 2ème position waye nak ki nga xamanteni moy Linguère Ngone Diey mo nek 3ème position Magadoya ak ñew 4ème position waye lam toro genn na ba legi ñi ki dess nak dañoo grouper rek waye jëf jël jottu ko juk Diagne Modou lam toro genn na doomu Calvos la 2ème position Linguère Ngone Diey mo fa nek na 3ème position la Linguère Ngone Diey nek waye lam toro genn na 2ème position xare mo fa nek ñom ñaar nak ay gëlemu lool ñu yo nga xamni ku ci nek da nga jëb dobbu ah seen xitti sa dafa nuro lam toro xare 3ème position ki fa nek moy Linguère Ngone Diey ñi ci dess nak ñu ngi def ben dank rek top ci ñom waye lima jaaxal mam cheikh moy facilité ginnaw tambali lañ leena dor jerejeuf permatar fasi ci ginnaw tambali leena dor waye nak lam toro limu japp bayiwuko waye xare telna ñew ci mom deugal bopam ñi gi nonu tollu tourna lu men ayda mbay bi deug seeni tank def avancement waye xare ñew na deuxième position waye ma ngi seen ki nga xamanteni Linguère Ngone Diey def na avancement général waye mam penda ñew na legi 4ème position di daw xel yu reey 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 waye nak lam toro lim jappon ba legi bayiwuko waye xare legi nak bayina complètement bokki nañ ko fa mi ngi 4ème position waye mam penda ñew na legi 2ème position ñu ngi kabaru ci ñu bu ñu ñewé dañuy lam toro Linguère Ngone Diey lam toro mam penda 3ème position Linguère Ngone Diey premier lam toro ha mam penda Linguère Ngone do musulman chrétien ñep ci bir sen sen bi xamul far farlo ci am babel begg na soto fi course lañ bëgg course lañ bëgg course lañ bëgg course épique lañu bëgg ñu course lañ bëgg course lañ bëgg course epic lañu bëgg ñoon course lañu bëgg kan bu ñu déglu sétane yak nani diñu jaxassé bu ñu xalé la bëgg xalé doone oh le départ est donné kay jox dañu la kabaru ci ñu le départ départ bi dañu door ñu jëg mu ñew mais attention jëg ñu na anna ki nga xamni mo modi misal misal na la jëlu dugus nak misal ñu la dugus man sox jow anda ki nga xamni moy very love anna jerejeuf cheikh ndjay mizan ñew na and ak very love waye ñeuk senior legi mi ngi ñew 4ème position waye very love legi genn bu wéré nek la numéro 11 ñu ngi nonu tollu tournal professeur sahir cham antam na tournal case de tout petit bi waye également dawal nañu ami fall mu ñew 3ème position waye ñeuk senior legi ñew na 4ème position waye very love ba legi genn waye ma ngi seen également mizan ci aras bi ngi daw xel yu reey parce que xalé mi daf ko dawal double aras legi mi ngi 3ème position
Very Love mo genn deuxième position Ami Fall mo fa né ah Ami Fall mo nek deuxième position ñu ngi ni kabarul ci kon bu ñëw dañuy téy Mam Cheikh 200 mètres ba ngi dañuy dina mettre ci digënté Very Love Ami Fall Mizan ak xex moy dëgg ci ñor Mam Cheikh Karma si ngay tak na Karma si ngay tak na oh way Mizan ñëw Allahu Akbar Mizan ñëw Mizan ñew na yobale nako ah Mizan very long bu ñu nangu espoir bi ken diko def Marseille ño bokku ben bëgg té moy course face ngala kun ko jox nang ko tété dé ci ndiaxanaay fasi bu ñi taw pënd bi wuru de bëgg tok ci tirbi ramu lañuy def rek gitum golo ak ciagum koni xol leen ci saxir cham Setu ana cham bro muku banni cham kendu professeur cham borom bak ak nelen kar borom dam lek baraka borom buru kër borom wërsek zokay ku ci nek mëno lek luddul sa wërsek fasi bari dole tak lan ko ci yoon ku nek ak sa wërsek rawante dafa metti 3 minutes rek nga deul sek amna ñu fi nekkon nek ñu fi tay jëngi ci ay sek iba kole bawa talinkar koku dem na ni bati job samba kure jane koku dem na ni president cheikh tidiane nyang koku dem na ni sumare photo finish koku dem na ni li rek war na ndoy misal ahlu course yena waxon ma indil len imnu course lañ bëgg course lañ bëgg course lañ bëgg course epic lañu bëgg ñu course lañ bëgg course lañ bëgg Kursu lañ bëgg kursu epic lañu bëgg ñoon kursu lañ bëgg kursu lañ bëgg kursu lañ bëgg kursu epic lañu bëgg ñoon kursu lañ bëgg kursu lañ bëgg kursu lañ bëgg kursu epic lañu bëgg ñoon bëggé nañ leen monde tour fils isma dakana ali chow man ara ibra degen yeah Ousmane Camara ñu ngi lay bëggé bege nañu wax sa xalaat eco des hippodrome jaajeufal monde tour ci scène c'est jeureuf ñi ñoy course épique lañu bëgg ñi ñoy course épique lañu suma jumul wal départ donné bayi nañ ko fa yakana ni mal na jugna jeureuf jañ moldu jogna nu maga neex genn maga neex def na nim ko daan defé waye nak sa ko ki ñew na waye également fas bi xamanteni ni moy le cheval bi nga xamanteni moy sa ko ki de ñew na maga neex sa ko ki de ñom ñaar and nan nek ben fas mu nek doomu kelfu mom sa ko ki de waye nak sa ko ki de mom boko waxe sa xel day dem ci ki nga xamanteni ni moy Aline Bawo Ndiaye moko indi tay deugal bopam waye nak ki nga xamanteni ni moy fas bi nga xamanteni moy maga neex ñew na waye nak 3ème position bi fas bi nga xamanteni ni mo fa nek moy ragal yalla Mam Cheikh li ma lay xamal moy 200 mètres bu nakare li jenté ni ko songu dé té billahi buñu éké ci 200 ni ko songu nañu ko waw songu nañu ko mom maga neex waw damel amari ngone salal mbay babakar damel amari ngone salal mbay babakar maga neex ñi ngi li di ñew waye nak mbay babakar ñew na damel amari ngone sabel course épique lañu bëgg ñi ñoy course épique lañu bëgg ñi ñoy course épique lañu bëgg nga ñi ñoy course épique lañu bëgg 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 jëlë sant nañ ñëpp délo ñukol ñiko jité tay ñun course épique lañu am duñu ko sagané muy borom fas joké entraîneur ak amateur wa fanfare bex yeen police parce que ça peur gawar amul ma rom du ma sa ñak jëm xol ko muy dem nga xamné lu dul fas neku ci mom dem rek dina baax du ma leen ma sa faté fofu lol lepp doré tax ma fente way jaglé leen dans linga mom do ko ma sekk ci ñun fas rek ñu ñor waral nak bu tang ñuy duggu ala ku ñak jariñu ak ay deug kaddu samba ku rega taxna duma faté course epic faaw na pul sant nañ ni ci japp tay senze amuñu sen fay dolli jaaje fa lo nas ara ibra de genta nor sama kona nega ñi ñoy course epic lañu bëgg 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 nega ñi ñoy course epic lañu bëgg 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 nega na matu ya jamme ndax janen di fi na setti major jaarale ci general
bëggatuñ football basket té du bëré dor bayé nañ lépp légui top naaru gor bañi daw nel ma sha Allah xam ngeen na duma yeen ko ne len tan ñu rafet ndort jot aminu umma toi et moi nañ yeen rasul doli medina barké ñop ne law la chat jambaru talbu yalla tal ci rewmi maradu ma xafal té worna aduna beti bawo doylu lerna diaspora même wéru koor sax damay sétan dalin koor mom bis bu rawé né xel dem ci présentateur Sénégal baba déray der wané ko Sen TV yokku na rythme am satou der la alburah di bakkar yaaba fatali ma ané 2 ans arif ak yaaba course épique sama kona nigga ñi ñoy course épique lañu bëgg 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 nigga ñi ñoy course épique lañu bëgg ñi ñoy course épique lañu bëgg amna équipe bu départé donné jog nañu le départé donné jog nañu groupe 1 bi jog nañu naru gor yi jog nañu ma ngi sét ki nga xamanteni ni moy Lat Fatim dafatina maninam li ngeen tan ni bayiko ci deuxième position waye jamra tay telna deugal bopam waye ma ngi sen accident mi ngi ci ligne bi 4e position and lang ci ki nga xamanteni ni moy jamra ak ndamli non xam nga mam cheikh Lat Fatim mi ngi genn waye li ngeen tan ni mi ko fekkutal fekkutal bo nga xamni da koy wone ni li la lamba far di doye mom la ma rewini di doye kon nan dem sunu gaña nga ci ginnaw buñu dawale ku ci nek mana def lu reey reey nak ki nga xamanteni ni moy parce nga xamanteni ni may Lat Fatim momit ñew na waye nak Medina ak ki nga xamanteni moy Tawfiq ñew na waye nak ba legi ki nga xamanteni ni moy Lat Fatim ñew na waye nak Tawfiq mi ngi ni di ñew Tawfiq Lat Fatim Tawfiq Lat Fatim Allahu Akbar naru gori tay fek matar do mi ah jog nañu ñi ñoy groupe 2 bi ñu wara daw ci distance 2200 mètres waye ma ngi seen face bi nga xamanteni ni moy Wali May mu daal di genn ci kanam deuxième position Alpha Ndiaye waye ma ngi seen Taqwa triple Arras waye nak légui ki nga xamanteni moy Wali May ñew na Wali May mo genn bu wër waaw Wali May mo genn
genn na genn bu wéré wéré wér waye alpha ndjay ñew na légui deuxième position waye nak fas bi nga xamanteni ni également moy taqwa mi ngi troisième position waye nak ma ngi seen ki nga xamanteni ni ñe deug moy fas bi nga xamanteni ni moy laurado légui ñew na légui li nga xamanteni ni moy troisième position am Moussa Thiam genn na ah troisième position bax de genn na deuxième position laurado troisième position alpha ndjay 200 mètres pour nara metté ngi imam cheikh diaw deug le permettre bax de mi ngi ni di ñew bax de ngi ni di ñew ci 200 mètres bi ñom ñep tourna non nañu bax de jox na leen luma 3 ba 4 longueur écrit lamba far la jugé bax de ngi ni di ñew waye ki nga xamanteni ni moy fas bi nga xamanteni ni moy alpha ndjay ñew na waye taqwa 3ème 4ème laurado ipik lañu bëgg ñi ñoy course ipik lañu bëgg ñi ñoy course ipik lañu bëgg ñi ñoy course ipik lañu bëgg dëgg ñi ñoy course ipik lañu bëgg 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 dëgg yeah jajeufal bati job omar bawo papis nya professeur sahir cham ak cheikh nyang Bayen bay jilim bay faté wuñu kenn ñu ngi leen di bégué Wow, gis ngeen de, Masdar Noble.